ak télévision Futurs Médias juróom-ñaari waxtu dem na ba teg fanweeri simili ak seeg yéen ci xibaaru ngoon gi li ciy gën a fës commission d'enquête Alioune Tine ni moom la bëgg ngir mu leer ñaari téeméeri milliards yi ñu ni kon jot nañu ko jël ci topp gi ñu doon topp ñenn ñi ci alal ju lewul. Directeur Amnesty bureau régional Afrique de l'Ouest ni kon faaw sénégalais yi xam dëgg gi fan la féete ca lu ni mel nag xamante ni moo di Abdou Sané sociologue jàpp ni Mimi Touré kaddu yu mu xool ba càmbar ko la moom moomee fi kon nekkoon jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon jamono ji dafa bëgg ku ko dégg ndax contexte surenchère politique la ñu toll. Docteur en sciences politiques Maurice Soudieck Dione moom la mu ca jàpp moo di lay la ngir justifier rapport bu OFNAC ak procès bu Khalifa Ababacar Sall coowal la guerre yi nga xamante ni kon ñi ngi ko fi wax ak gëstu bi ñu fi def indice de perception wàllu corruption OFNAC kon santaane ko la ñu ca wax am na kon lu ca des Sadikh Niass di sàkku rek ci kilifa yi ñu daal di taxaw kon jël ci mesure yi war laata mbir mi di gën di law. Alioune Tine nit jàpp ni yenn ci personnalité yu ñu ca tudd dañu leen a war a yóbbu fa mbaxana doone benn gën a fulaal jàngalekat bi ak grand prix chef de l'État loolee kon ñetti téeméer ak lu teg ci wàllu candidat la ñu ci amoon ñett la ñu ci tànn jàpp nañu ni alxames ji ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru ko décembre ca la ñu leen di sargal ca Grand Théâtre ngir nag ñu fas yéene dem représenté ji réew mi. danañu àddu it ci album bu Youssou Ndour raxas Bercy juróom-ñeenti titre njiital Super Étoile doon ko présenté ca King FM foofee tontu na ci kon laaj yi animateur yi des na ca dellu si ca kanam tuuti jeexale ak rétro bi fàttaliku ci wàllu kat mi wàllu ko wérgu yaram la ca gën a fës ci njeextalu xibaar yi lay doon bokk ca lañu ca jàpp jafe-jafe ba tey ji ci wàllu ko jumtukaay firndeli ak machine radiothérapie bi nga xamante ni ab diir lëmbe woon na kon réew mi ci wàllu coow gannaaw ba ñu seetaanee ba mu paan ponk yaa ngoog mbokk yi ni studio ñu yaatal ko. mbokk yi dellu rafetlu woon bi ak télévision Futurs Médias nañu taxawal commission d'enquête ngir mu leer ñaari téeméeri milliards ak yu teg yi ñu ni kon jël nañu ko gannaaw CREI bi mu toppee ñenn ñi ci alal ju lewul. Alioune Tine jiital Amnesty bureau régional fii ci Afrique sowu jant ni waruñu ko bàyyi mu nekk ay kaddu noonu rek nañu ci taxaw kon mu leer ngir askan wi xam dëgg gi fan la féetee ñu teewlu ko leeral yi mu indi ko ci micro Cheikh Tidiane Dione. am na quelque part fu institution yi nga xam ne mooy suñu institution démocratique yi doxul am na quelque part ay faillite ci lii ñuy wax mooy suñu état de droit su fekkee ne 200 milliards yi ñëw na nañ wax nan lañ def ba jël 200 milliards yi kan moo joxe ñaata la joxe ñaata yooyu nan lañ ko calculer ba nga xam ne dafay leer ci bopp nit ñi kooku mooy benn. parce que loolu mooy transparence c'est important te biñ ko jëlee andi ko ba pare ñu jël ko dugalaat ko ci budget bi nan lañ ko dugalaate ci budget bi parce que loolu bu amoon tey président assemblée nationale du ne yëguma tinuma foofu nag faay am na fa kooku faay la sax ci biir institution yi bi te faay boobu faay bu grave la parce que gouvernement bi mënul nekk fii di wax te assemblée nationale du contrôler loolu tamit day reposer la question du rôle de l'assemblée nationale parce que aujourd'hui problème bu rëy lañ am ak assemblée nationale foogoon nañu réglé nañ ko le 23 juin bi ñu fa taxawee ñun ñëpp pour am assemblée boo xam ne dafay contrôler dafay laajte parce que loolu bu amul dañuy waa assemblée ñoo war a taxaw sax du ñun peuple bi mais assemblée ñoo war a taxaw ni fan la jóge fan ngeen ko dugal kañ ngeen ko dugal loolu fu mu dugg ñoom ñoo ko war a laajte saytu ko waaye doone bu noo nekk assemblée nationale ni yëguma ti nu ma déedéet ci problème boo xam ne problème bu rëy la nii. mais ñun su wooyee fi mu mooy rek loolu lan lay wund. yem naa foofu. kaddu ya nag ba mu koy yëkkati Aminata Touré jamono jooje nekkoon njëriñ ji ñu dénkoon wàllu ko yoon lu mu xalaat la gis-gisu Abdou Sané la moom sociologue la jàpp ni contexte surenchère la ñu toll mu bëgg moom ku ko dégg moom soxna Aminata Touré docteur en sciences politiques Maurice Soudieck Dione it joxe na ci xalaatam moom la mu gis moo di bokk na ciw lay ngir justifier rapport OFNAC waaye it procès bi ñuy dëgmal fas yéene ci àtte Khalifa Ababacar Sall. gannaaw kàddu yi nga xam ne ki fi nekkoon élimaanu jëwriñ yi ak ministre bu yor wàll yoon ci dabu alal gi nga xam ne jàpp nañ ne teraanga ju lewul la
li nu mel nag moom xam na bu baax li muy def bu ñu sukkandikoo ci sociologue bi Abdou Sané jàpp ne Mimi Touré dafa bàyyi ba jamono ji nga xam ne jot na mun a waxaale ci wàllu politique mu daal di génn. Mimi dafa toll foo xam ne dafa bëgg won Macky Sall ni soo xam ne ki ma doon ma won la li ma man loolu la ko bëgg won ni te wax bu mu indi nii wax bu rëy la gis nga ni presse bi tey revue de presse yi yëpp loolu la te du jeex fii ba élection loolu mooy am. xelam màcc ci wàllu politique Maurice Soudieck Dione jàpp ne rapport bu bees bu OFNAC génn ci wàllu guerre ak procès Khalifa Sall bi loolu tamit mun naa tax yile kàddu daal di génn. ci contexte su procès Khalifa Ababacar Sall lañu nekk te dañu bëgg a wane ne rek reddition des comptes maanaam transparence ñàkk luubal doxal yoon jëfandikoo alalu askan bi dugal ko fa mu war a dugg ngir njëriñu askan bi rek moo soxal nguur gi. taxawaay bi ki fi nekkoon premier ministre taxaw ngir ñu wéyal lii di traque des biens mal acquis ndax loolu nag arrangé na mouvance présidentielle bi. mooy ñi nga xam ne rapport OFNAC laal na leen te ñooñu ci nguur gi lañu bokk ñooñu tey ku leen laal à 13 mois de l'élection présidentielle c'est synonyme de la chute du pouvoir te kenn mënatul bloquer dossier yi. parce que ni xeexul contre opposition ci question bi de xeex interne la parce que dafa toog mu xalaat ni dañ ko utiliser ba mu toroxal ay doomu jàmbur ba pare ñu bëgg ko bay dem juboo ak ñeneen. dafay jaxase mouvance bi dafay andi ay jixi jax seen biir ndax kii dafay wax lii kii wax lale te lu ci munti am bu fekkente ne xaalis bu toll noonu jël nañ ko boo war nañu xam ci kan lañ ko jëlee. opposition bi nag lan la ci mën a am. ni bu fekkente ne léegi opposition nekk na vraie opposition opportuniste je crois que occasion bi mi ngi nii occasion rêvée xam nga parti au pouvoir day diviser opposition pour régner bii yoon nag am na kuy diviser mouvance présidentielle pour permettre à l'opposition d'émerger. gannaaw bu mu génnee nag yëkkati ay kàddu ci koppar yi nga xam ne jot nañ koo jël ci dabu gi njëm dabu alal gu lewul gi Mimi Touré boobu ba léegi ñu ngi koy songu boor bu ne li nu mel nag mu mel ni yëngalu ko ndax nag ñëpp xam nañ ne moom du wann benn baat. kàddu yam ci waxoon sax dëggal na ko ci leneen loo xamante ni it def nañu ci ay gëstu wàllu ko guerre ci Sénégal OFNAC commandé ko ci wàllu woowee jàpp nañu ni la ñu ca wax ci kàddu yu tukkee ci Sadikh Niasse sax des na nguur gi war naa gën a mën a xóotal yëf yi ndax fi ñu toll jàpp ni fa la toll guerre googu romb nañu ko ba tax na Alioune Tine yëy ca it yàbbi gis ni am na ñoo xamante ni ay kilifa lañu bu ñu leen ci tuddee yoon daf leen a war a topp Cheikh Tidiane. étude bi nga xam ne dañ ko jagleel lépp lu jëm ci wàllum guerre te ñi nga xam ne nag ñoo di waa OFNAC daal di koy génne fan yi ñu weesu ñii di waa RADDHO ñoom ñu ngi ne d'accorduñ ci benn yoon suñ sukkandikoo nag ci kàddu gi nga xam ne moom moo jiite kuréel gu ni mel di Sadikh Niasse moom dafa gis ne ab xayma kese la waaye téeméer ak fukk ak juróom-ñetti milliards yi ñuy wax ëpp na ko fuuf. dañu ne 118 milliards yi pour ñun ëpp na ko ndax corruption ci at mi lu muy lekk ci réew ci lu muy yàqal ci économie nationale ëpp na 118 milliards loolu xayma la rek te loolu sax étude la boo xam ne OFNAC daf ko def comme ni ko yeneen société civile yi doon defee forum civil daana def ay étude def nañu ay étude sax ay études yooyu ñi ngi fi am na yeneen étude ñi ngi xaar sax OFNAC mu génnee rapport annuel am waaye du ay étude lañ ko doon xaaree ñu ngi ko doon xaaree ci rapport mu génne rapport ni ñu ko daan defee. ci biir rapport bi ñu mel ñu gis ñenn ci ay institution yoo xam ne kenn boolewu leen ci Sadikh Niasse di si yokk ne kilifa yi nag war nañ def seen jéem kàttan ba képp koo xam ne sa loxo laal na ci mbir mi rek ñu yóbbu la ci yoon. ñu xool société yi nga xam ne dañ leen a tuumaal wala ñu joxoñ leen ci mbir yi xool ñi nga xam ne ay nit lañ yoo xam ne yu ñuy tuumaal ñu joxoñ leen ci guerre ñu génne ko waaye étude boobu baax na waaye ay xayma la rek mun nañ ko gën a defaraat mu am nañ sax ñoo xam ne nañ d'accord ñu si ñii ne nañ d'accord nañ si wante de toute façon xayma la ñun xalaat nañu ne 118 milliards yooyu ëpp na loolu. ki jiite RADDHO daal di def déclaration yooyu gannaaw ba nga xamante ne ñoom dañoo am benn atelier boo xam ne ñi nga xam ne ñooy liggéey ak ñoom dañ leen bëgg a outiller lépp lu jëm ci wàllum xam-xam waaye tamit mécanisme yoo xamante ne dañuy xeex bépp xeetu guerre ci biir réew mi ndax nag dañoo gis ne guerre benn cancer la boo xam ne mu ngi rey lii di économie nationale bi.
ñi dana joxaat gëdd jàngalekat bi grand prix du chef de l'État pour l'enseignant tolloon nañu ci ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróomi candidat ñu tànn ci ñett alxames ji ñuy dëgmal la ñu leen war a sargal ca Grand Théâtre fii ak ñuy dëgmal xëccoo bi ci àdduna bi jëwriñ ji ñu dénk wàllug njàng mi jàpp ne bu ñu fa yeggee war nañoo taxawaay boo xam ne ëllëg dana sigil Sénégal la ñu ànd ci ak Cheikh Hassana Fall Bokar Ndour stagiaire ak xamante ni moo di Jafara Ba ci wàllu caméra bi. jàngalekat yi dinañ am seen raaya bopp boo xam ne ci njiitu réew mi lay jóge li waral li ni mel mooy bëgg leen gën a joxaat cër te tamit yokk seen valeur ci kanamu ñëpp ñu tolloon ci 385 ci Sénégal yëpp jury national bi jël ci ñett yoo xam ne ci ay critères la ko teg. juróom-ñetti weer ci ginnaaw daal di tëral ci suñu réew li nga xam ne mooy benn raaya bu ñuy jox jàngalekat boo xam ne bii dañ ko ràññee ci taxawaayam ci liggéeyam ci yaram ak ni muy téye ndongo yi nga xam ne lañ ko dénk ba pare ànd ci ak ñi nekk ci gox bi muy liggéey. am na ay dossiers yu ñu tànn. léegi nag ñett ñi nga xam ne alxames bii di ñëw ci la ñuy tànn kan mooy nekk lauréat grand prix du chef de l'État. ab grand prix chef de l'État boo xam ne sunu sukkandiku ci kàddub Serigne Mbaye Thiam dafa war a jàppale sunu jàngalekat yi ngir ñu mën a am taxawaay gu rafet suñu demee ci prix mondial de l'enseignant. léegi nag ñetti jàngalekat et puis leneen li ci am solo mooy li ñu bëgg mooy ki am prix boobu fii ci Sénégal ëllëg ñu mën koy yóbbu mu jongante ci prix bi nga xam ne ci àddina bi yëpp dañ koy joxe mu nekk li ñuy wax prix mondial de l'enseignant nga xam ne prix boobu at mu jot ci mois de mars lañ koy joxe fële ci Dubaï ci ñu bari ci àddina bi di fa toog ay chef d'État ak lu nekk te prix boobu attestation lañ lay jox médaille ak dañ lay jox aussi $1 million. président Macky Sall taxawal ab grand prix pour l'enseignant mu nar nekk lu am solo ndax góor yi le ñoom lenn rek moo leen yitteel jàngal andawub sunub réew. ñi moom dañoo toll ci njàng ay étudiants la ñu nekk ci daara ju kawe ji université Cheikh Anta Diop bu kon Ndakaaru ci wàllug mbay nag jox nañ leen lu toll ci 100 hectares ñu ca doon yëngu fële nga xamante ni moom moo di kon Ñaaxeen ca département bu Tivaouane la jàpp nañu ni la ñu fa jot a liggéey baax na ba production ba am solo tax recteur ba ma nga fa woon maire ba it ma nga fa woon waaye te jëwriñ ji ñu dénk wàllug kiwu gi Cheikh Anta Diop. Ñaaxeen di commune rurale nekk ci département bu Tivaouane dalal étudiants université yi yëngu ci wàllum mbay ak ñuy gëstu ci yenn xam-xam yi ngir yokk mbay mi commune bu Ñaaxeen may leen lu toll ci 100 hectares yu suuf étudiants yi nag dugal yenn xam-xam yi ngir gën a yokk mbay mi. suuf soosu ñu jox ñu ànd ak ndongo yi ñiy jànge université ak ñi fay jàngale ak di fa gëstu dañuy ji def ay test xool. lan moo ci tolof naka lañ koy bijjantee bu ko defee bu doxee ci tool biñ ñu jox ñu ànd ak waa dëkk bi doxal ko ci seen biir tool mu law ci njariñu ñëpp ñu jiital ci xale yi ak jigéen ñi. xam-xam yu yees yooyu tax na gëstu bi ñu doon amal fii ci Ñaaxeen jur na lu baax a baax ndaxte lu jëm ci wàllu dugub gerte ba ci sax yenn meññeef yi daanaka góob nañ ci lu bëree bëri. góob nañu ko. gerte gi am na lu mu joxe ñebbe ji am na lu mu joxe dugub ji donc am na expérience buñ ci jëlee ñu ñëwaat nag bëgg yokk loolu ne tey kat te ñu bëgg buñ ca delloo ñu boole ci maraîchage boole ci pisciculture boole ci élevage associé ci également les groupements de femmes. jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor wàllu kéew di maam Thierno Dieng dikkoon nag ci bëccëg bi doon amal ngeen xayma nee na de lii lu baax la te war nañ koo yaatal ndaxte dina gën a jàppale suñu mbay. Roxas Bercy noonu la tuddee album bi juróom-ñeenti titre ñoo ca nekk Youssou Ndour présenté ko kon ci bëccëg tey ji ca King FM la ñu ko doon dalale foofee mu séq fa waxtaan ak ñi nga xamante ni moom moo di kon animateurs yi dellu siwaat ci kon boobee album Ibou Diouf maa nga foon ci séance d'écoute bi. Youssou Ndour ak waa King FM am bile xalaat. liñ ci jublu rek mooy fexe ba seeni auditeur déglu li nga xam ne mooy album bu yees bi mu génni
loolu ñu duppee ko raxas Bercy. dafa am lu ñu bare bëggoon a def Bercy lu bare mujjewuñ ko def ñu yeggali ko loolu nag mooy surprise yi nekk ci biir et puis ñëw nag ci rajo bi nga xam ne que rajo bi dafa àndoon ak ñun ci Bercy jàppale nu bu baax a baax jox leen exclusivité bi waaye léegi nag à partir de maintenant ñëpp a ciy jot ñëpp a koy mën a jëfandikoo. xewoon Bercy rek ak li ñu amoon intention def ci Bercy loo ci dégg rek mooy moo xewoon Bercy wala li ma amoon intention mu xew Bercy. ndaje bi li ci aju woon tamit ñu wekk ko ci wàllu animation jokkalante ay kàddu itam ci lépp lu aju ci bile album ak taxawaay biñ ci amal fële ca Bercy. li ma gën a neex ci le fait que mu ñëw yendu ak ñun ci King FM mooy ni bi mu enregistré li mu defoon Bercy live bi ak li mu enregistré studio jotuloon am temps déglu ko. donc tey la koy doog a déglu moom ak ñun ak internautes yi ak auditeurs yi ñun ñoo ci yam donc loolu moo ma gën a neex tey ci le fait que mu ñëw seet suñu tey ci King FM. waaw ñoom dama leen d'abord féliciter ndax yombut 1 an bi ma tagul sax vraiment doon rajo boo xamee ni que ci wàllu musique moom la nit ñiy déglu fii ci réew mi loolu mooy réalité bi donc ma leen doon féliciter di leen encourager. King FM ñu koy duppee rajo digital buy yëngu ci wàllu programme fii ci suñu réew loole nag tax na ñu jokkalante tamit ak ñi nga xam ne rek ñooy faral di leen déglu. suñu aminoti laa leen di tuddee parce que suñu xarit la ñoo ñu jàppale ci liggéey bi réactif nañu bu baax. suivre nañu bu baax live yi audience yi yéeg na site bi seetaan nañ ko bu baax a baax commenté nañu ci suñu plateforme yi muy Instagram Twitter gis nañ ne ñu ngi seetaan bu baax ils étaient très réactifs seet nañ tamit ratewuñu benn yoon. Youssou Ndour ca King FM ngir wax ci albumam bi mu duppee raxas Bercy loolee mayoon nag tamit ñu mën a tontu li nga xam ne rek mooy lu gën a ñor ñu fay liggéey. ñu ay jafe-jafe yoo xam ne que bëgg nañ ñu régler ko ma yëgal leen tamit ci biir jafe-jafe yi neen machine du mooy def lépp danoo bëgg machine trop fii Sénégal lu ñuy wax ñu machine fii la talent bi ñu am nii nañ ko gën a exploiter avec peu de moyens mën nañ def plus de choses. album bi ñu duppee raxas Bercy ñu tënk ko ci juróom-ñeenti titre loole nag ngir fàttaliwaat li nga xam ne rek jot na xew fële ca Bercy ak lépp li nga xam ne jotuñ ko def loolu ñu jagleel ko melomaan yi. wérgu yaram la ñuy daal di kon addu tey ji ak ci yenn ci jafe-jafe yoo xamante ni nimiku nañu ko ci ba sax mu àgg ci yenn scandale demee ne ba ci machine bi wala yenn ci cas ñu ciblé waaye it ci wàllug taxawu googe bu dee nguur gi ci lu demee ni CMU kon wàllug jéego ak enrôlement ñu bari terewul foofee it am na ponk yoo xamante ni ñu ngi xaar kon mu lijjanti ko ngir yëf yi gën a gën. mu ëpp kon fanweeri at ca la daal di taxaw nokkeem gu mujj mënatul jéem na gannaaw paan yu tegloo maintenance bu dakkul matériel boo xam ni ba ñu ko amortiré yàgg na bi yoon nee na teg ba faaw machine ba taxaw na atum 2017 bokk ci lu ñu ciy jàpp benn machine radiothérapie bi Sénégal amoon kott taxaw na cobalt boobee technologie ba sax ndem dépassé woon na remplacé wuñu ko ca waxtu wi wax mu mel ni foofee dañoo manqué ti kon vision daal di sërëxal malade yi ci weneenuk métit beneenuk souffrance ndem sax indicateur sanitaire yi ñi ngi fi di firndeel lan la ñu yittewoo waaye te ci ban app la ñu ko war a mën a doxal loolee toppuñu ko ba tax na ñu mujj wut yeneen i pexe yoo xamante ni jotuta sori beneen scandale ci secteur santé bi coowal Aïcha Diallo fukki at ak ñaar mu faatu fukki fan ak juróom ci weeru octobre hémorragie lañu ni moom la def taxaw gi la ñu jàpp ni moo yeex ay waajuram gis ca négligence l'hôpitalu Pikine dàq tuuma jàpp ni lépp lu ca waroon kon def na ko l'enquête bi boobaak léegi ñuy xaar lan moo nekk dëgg ca coow loole beneen bu ñu mënta ñàkk tudd ci at mi coowal Bécaye Cissé juróom benn at kot woto moo ko fiir ñu plâtré ko ñeenti yoon déplâtré ko tànk ba mujj tétanos ñu daal di koy dagg ñaari yoon Bécaye Cissé loolee lépp kon mucc ca noonee la ñàkk bakkanam waajuru mu góor joxoj baaxaama l'hôpital général bu Grand Yoff njeextal weeru février la woon métit weneen mu laal secteur u santé couverture maladie universelle ñàkk directeur général am bi su fukki fan ak juróom la woon ci weeru sulet Cheikh Seydi Ababacar Mbeng daan ca yëngu bu baax kon génn àdduna terewul boobee couverture ñu war ko defaraat coow li topp ko ba tey ji
politique boobee nguur gi teg ci faju te doo fay dara di gën di indi ay jafe-jafe ay bor yoo xamante ni mi ngi tegloo ci kaw l'hôpital bi recouvrement jafe kon ci structure de santé yi atum 2017 bari milliards yoo xamante ni yoreel nañu ko waa kër docteur ki ko wutu docteur Bokar Dafa bëggut a dégg mbiri bor tardement la jàpp moom ci wàllu ko payoor budget bi ci wàllu ko koppar atum 2018 ñu njortoon ni xëy na dana àgg ba téeméer boo jël fukk ak juróom ci ni ñu ko santaane àggaguñu ci fukk yi mu mel ni at mi ñuy dëgmal la liggéey bi ñu ngi koy tënk ci téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñeenti milliards yu teg fan la ñu war a wutee kon ay koppar ngir wàlluk wér-gu-yaram waxtaanee nañu ko ci forum boo xamante ni jëwriñ ji di Abdoulaye Diouf Sarr moo ko sumb moom mi wuutu Eva dogal bi rot kon gannaaw remaniement yi ñu amal ci falu ko député yi professeur Eva Marie Coll Seck ay weer monté laata loolu ñu fal ko ministre bi gën a xarañ ci wàllu wér-gu-yaram ci àdduna bi 2017 mu mënoon a ñàkk terewul mu dugg si ci suñu biir jàngoroy deng kon daal di dellu si waat ca Louga la feeñee ak kaayu jëkk yi Institut Pasteur diagnostiqué ko weeru octobre la woon bisub tey jii ñu toll ñu ngi ci téeméer ak fanweer ak juróom benn fukki kaa akuk dal goo xam ni weer a ngi ñu nekkee ko du kenn ku ci ñàkk bakkanam ay jéego ci wàllu action sociale ak juróom fukki junni carte yi ñu doon xaar la ci ëpp kon génn waaye transport ak éducation tere mu dox ca na mu waree njeextaluk 2017 ñu nekk ci bokk ci lu gaañ yi di laaj mu bari lool it coow wàllu statut du personnel ñu tàmbali ko jëfee ci lopito yëpp waaye it yenn béréb yu mel ni dalal jàmm ñu defar ko dugal ci lu ëpp kon juróom fukki milliards ñu tàmbali di fa amal ay hospitalisation tey nag ci wàllu matériel kon ci biir l'hôpital yi jamono joo xamante ni nguur gi mi ngi def it ay effort ngir taxawal leneen loo xamante ni ay béréb bu fajukaay la mu mel ni yenn saay dafay jafe ñu daal di it sàmm li nga xamante ni moom moo fi nekk Mame Birame Diouf. yaakaar la ñu am ci atum 2018 bi ci ndorteel gi kon radiothérapie mën a dox mooy nit ñi nga xam ni kon am nañu cancer te jamono ji ba tey ñu leen yóbbu ca Maroc ngir ñu mën faa faju waaye joriñ gi yor mbirum santé di Eva Marie Coll Seck dalaloon seen xel ñaawlu woon sax paanu machine googee lay amoon ci weeru février. nous avons eu un problème. dañoo am problème ak benn banque goo xam ni siège am ca Khartoum la nekk mu waroon fay accélérateur yi waaye dafa am ab embargo ca réewu Soudan loolee moo tax xaalis bi agsiwul ngir ñu mën a fay kon lu jëm ci ñu defaraat lii di kon rajo bi. être payé. ci weeru juin muy xamle sax que ni machine yooyee kon dinañu agsi fi ci Dakar ngir ñu mën cee paju ki ko wutu ci ministère de la santé de Abdoulaye Diouf Sarr ñëwit dëggal lu ni mel xam ne ni ci weeru décembre dañu amal phase test yi ngir it ci ndorteelu atum 2018 lu jëm ci paju yi ci cancer ci radiothérapie yooyu ñu mën kaa amal. et aujourd'hui nous sommes. liggéey yi daanaka lépp yemb na ndax sànq rek ci biir assemblée bi maa ngi wax ne hôpitaux yi te Dalal Jàmm ak Dantec dinañu am seen radiothérapie ñaar ca Dalal Jàmm ak benn ca Dantec. ñu mun kaa kon inauguré ci weeru janvier bi ngir ñi nga xam ne ñoo am feebar mun a paju. jëm ci programme bi ñu taxawal ngir xeex cancer LISCA àndi ci gouvernement bu Sénégal tax ba ci ndorteelu weeru décembre hôpital Roi Baudouin bu Guédiawaye am ab appareil mammographie nouvelle génération war a tax soxna yi kon mën a am lii di dépistage ci nu mu gën a yombee loolee ci njàppandalu coopération ak Japon. ci weeru août centre de santé bu Philippe Maguilène Senghor ndoxu taw bi te dugg na fa yàq fa lu bëri ndax bokk na ci radiothérapie bi ak radiologie bi. rajo bi rek presque valeur 35 millions la. échographie bi 9 millions 500 ak matériel yi sew sewaan yi yooyu boolewuma ko ci. donc fu mu nekk nii 40 et quelques millions yàq nañu fi. yëkkati plateau technique médical bi doon loo xam ni kilifa yi ngànk mbirum santé taxaw nañu ci atum 2017 ministère de la santé daloo it lu toll ci juróom-benn centrale production oxygène. joriñ gi di Abdoulaye Diouf Sarr xam ne sax gën oxygène googee am na solo ci bërëbu paju yi ndax bu ñàkkee ay bakkanit ñaareel dinañu rot leneen lu soxal ak kilifa yi muy tabax ay bërëbu pajukaay tax ba ci juróom bi fan ci weeru décembre ci déclaration politique générale bi premier ministre doon amal xam ne ni ñett hôpital niveau 2 dinañ ko amal ca Kaffrine Sédhiou ak Kédougou waaye te beneen bu niveau 3 ca Touba. dinañu liggéey te ab centre national du cancer ca Diamniadio waaye it geneen centre goo xam ne dinañ fa mën a faj ñay am lakk-lakk ca l'hôpital Fann ñaari téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñaar ci ay poste de santé ak ñaar fukk ak ñaar ci centre de santé yokk ci nit ne lool dinañ ko amal ci biir réew mi. Mohamed Boun Abdallah Dionne xamle ba tey ni jot nañu dalal lu toll ci fukk ak juróom-benn scanner fukk ak ñeent appareil mammographie
fanweer ak juróom ci ay table de radiologie numérique juróom fukk appareil échographie ak fukk générateur production oxygène. ci atum 2017 gi it ci weeru septembre ñu teg xeer gu njëkk ga nga xam ni mooy tax ñu tabax maternité bu Malicounda waaye geneen xeer gu ñu teg jëm ca centre de santé bu Kër Maam El Hadj nekk ca Thiès. 2017 di jeex bërëb yi nga xam ni ba tey amuñu bërëb fajukaay ña fa dëkk sonn lool tey ci ñàkk jot paj ci ni mu gën a yombee loolee kon bëgg mu jeex ci atum 2018 bi. ngook syndicaliste yi ak fi ñu toll nag ci seen wàllu revendication nañ ci dikk incha allah 20h ndax waxtu yi dab nañu bu boobaa ci kàllaama nasaraan lay doon ak Cheikh Tidiane Diawo jaajëfal leen bu baax ci ànd bi ak télévision Futurs Médias jox ngeen jëf.